aca mbokk yi grand combat baa ngi noonu diggante Lamp ak Garga 2 Lamp la ñu jàkkaar lool Garga woon ñu gannaaw aca mi ngi noonu Lamp door na Garga door Lamp Garga 2 laa ilaaha illallah Lamp door na ñoom ñaar weccoon nañu ay coup Garga door na Lamp door attention kawo Lamp dox na ci kawam laa ilaaha illallah Lamp day tàpp laa ilaaha oh dooral ma door kur fa ñamel na ni peri kurus tacc ga takkar naasana Lamp ak Garga 2 noonu lañ ko waxee woon ca signature ba de contrat ba kenn mayul woon sa morom dara attention kawo attention Garga ngay rokos Garga ngay rokos Garga ngay rokos waaw waaw Garga dugal na ay uppercut Lamp Garga 2 Lamp Garga 2 laa ilaaha illallah koronte nan waaw waaw attention kawo Lamp door Garga door Lamp Garga 2 journée DVF production lendemain tabaski la fii la ci Bambey séeréer ndeysaan waaw waaw attention Lamp dooraat na la attention Ardo Garga dem na Ardo xeex ba mbet aca gannaaw ba arbitre ba sifflé combat ba Lamp dem Ardo ñëwaat arbitre sifflé waat na génn seen diggante Lamp ak Garga 2 Garga wàcc ci tànkam attention Garga dugg na ca carte ga Lamp remis na Lamp attention laa ilaaha illallah Garga ngay door Garga ngay door Garga ngay door Garga ngay door Garga lu mu bëgg Garga ngay door Garga kor door laa ilaaha illallah arbitre sifflé waat na arbitre sifflé waat na Garga gaañ na ko Garga gaañ na ko jël ko Garga gaañ na ko Garga gaañ na ko
ay ca mbokk yi gannaaw ba lamp jógee ca ardo deuxième fois arbitre owaat na leen sifflé waat na ña ngay lewaatoo Garga suñu côté gauche lamp suñu côté droite journée DVF production ak Pape Diouf combat yi neex na macha allah grand combat bi ñëw na joggati ko lamp Garga 2 Garga cokka saat na lamp Garga 2 foqantey baaram bàyyi wante lamp ak Garga 2 ñoom ñaar attention gis nga lamp fa mu ko tegoon na ko bëgg a tegaat Garga fa mu ko tegoon na ko bëgg a tegaat attention lamp yooru na jël na tànk ba xale ba rasu laa ilaaha illallaah ma ngay ngoobu dóor na fa mu jàpp baax na fa mu jàpp baax na lamp fa mu jàpp baax na lamp lan la bëgg dafa bëgg mboot mais Garga tamit am na ngemb Garga am na ngemb moom tamit lamp ngi dóor ci suuf lamp ngi dóor ci suuf lamp fi mu jàpp baax na lamp Garga 2 attention lamp ngi dóor lamp ngi dóor ku ci nekk sa benn loxo nga jàpp ku ci nekk sa benn loxo nga jàpp Garga sukk na benn bëtu oomam lan lay waajal attention laa ilaaha illallah lamp ngi dugal ay uppercut lamp ak Garga 2 lamp ak Garga 2 jàppante nañu ñaari xale yaa ngi bëre attention placage mu bañ da ko doon jéem a xar lamp Garga 2 jàppante baa ngi bëgg a yàgg saan lamp jàpp na Garga jàpp attention laa ilaaha illallaah jëkkante nañu ci suuf léegi laa ilaaha illallaah attention siggi nañu bëre nañu ba siggi ñoom ñaar bëre nañu ba siggi ñoom ñaar attention arbitre sifflé na arbitre sifflé na
aca taalal aca mi ngi noonu ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi Garga 2 jóge na Ardo Garga ngi noonu di wax ak médecin bi Garga ngi noonu di wax ak médecin bi am na lu ko médecin bi wax Garga dafa mel ni dafa gaañu ci loxo gaañu bi est-ce que mën na cee bëre wala mënu cee bëre loolu la ñuy xool fi mu toll nii Garga ngi noonu di romb Garga 2 ngi noonu di romb lamp ngi noonu di tuus cey lamp lu arbitre yi wax arbitre nee nañ génn leen géew bi diggante lamp ak Garga 2 arbitre yaa ngi waxtaan ak ñoom Lamine arbitre yaa ngi waxtaan ak ñoom disqualifié nan Garga 2 jox victoire lamp disqualifié nan Garga 2 jox victoire lamp mi ngi noonu ndeysaan ñoom ñaar saafantoo nañu bëre nañu ndeysaan xeex nañu lamb noonu la que le meilleur gagne jaajëf voilà voilà donc mbokk internet yi mu ngi noonu donc mu nekkoon grand combat diggante Lamp ak Garga 2 voilà donc mu nekkoon Lamp ak Cargo voilà donc Lamp lañ jox victoire pour la décision arbitrale ndax li nga xamante ji rek moo di Garga loxo bi moo am problème waaw dafa mel ni loxo bi moo dam baram bi ba mënatul bëre arbitre bi nag décidé jox ki nga xamante moo di Lamp victoire bi donc mu ngi noonu loolu moo fi amoon fii ci Bambey Séré xanaa rek di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre fii ci Actu Plus 221 di leen jox rendez-vous très bientôt même ci yeneen activité fii ci Actu Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup